saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin mbokki jullit yi mbokki taalib yi ñuy topp ak fu ñu mën a nekkee ñoo ngi leen di nuyu li wajhillahi taala di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom mu dolli yàggal ko te wéral ko ak mboolem jabootug Serigne Touba ak yëpp waaye dellu ñaanal Serigne Abdoul Khadir mi nga xam ne tey moo fi xalif Serigne Darou Assane moom it suñu borom mu dolli yàggal ko te wéral ko ak mboolem jabootug Serigne Darou Assane bi mbokk yi bu leen gisee suñu teewaay bu am solo bii tey ci Touba Sorong ñu jóge Touba ñëw fekk fii Serigne Abdoul Khadir mi nga xam ne suñu borom dogal na moom moo fi nekkal Serigne Darou Assane ñu dellu di ko ñaanal suñu borom mu dolli yàggal ko te wéral ko ak mboolem njaboot muy délégation bu am solo te ñu tànne ko ci comité bi nga xam ne mooy jamaahatu ahibba u Sakhil Hasan waaye ñu am jubluwaay bi rek mooy taxawal ak dolli ak yaakaar Pastef bi nga xam ne moom lañu am ci seen liggéeyal seen Serigne di Serigne Darou Assane radiyallahu anhu su ko defee kon jotaay bi saw bi rek mooy mbir mu am solo mi nga xam ne ñun ñëpp wala njaboot gi yëpp maasa doon na bëgg ko muy leen ci wàllu base moderne yi nga xam ne moo xew si jamono te njabootu Serigne Darou Assane yëpp yi teewoo ko ci biir loolu comité bi sëñ Macoumba Ndiaye mooy ki jiite délégation bi ànd ko ak Serigne Abdourahmane Dieng ci coordination bi Serigne Khadim Ndiaye imam Serigne Moustapha Dieng Serigne Modou Bara Serigne Mbacke Mbaye Sagar ak Cheikh Touba Ndiaye ak sëñ Ndiam Ndiaye mi nga xam ne suñu doom dogal na moom lañu àndal tey ñu fii ci Touba Sorong fekk fi Serigne Abdoul Khadir mi nga xam ne moo fi nekk Serigne Darou Assane waaye waxtaan ci ak moom ba Serigne bi yëkkati ci kàddu joxe ci ndigalam waaye jiital ci aw ñaqam moom Serigne Abdoul Khadir mu wax ne dana tàmbalee lu toll ci 1 million te yitte ji moom yëpp mooy fexe ba yitte ji njaboot Serigne Darou Assane gam muy baas bi nga xam ne mooy baas moderne te njaboot gi maase bëggandoo ko Serigne bi wax ne mooy yitteem kon ñu ànd teewlu kàddu Serigne Abdoul Khadir insha allahu taala képp ku yàggal sëñ Darou te mu dëgg ci moom lii gone yu gaay yi bëgg taalibe yi sëñ Darou yi bëgg ak suñu taalibe yi sëñ Darou yi bëgg muy baas bi ñu bëgg na ci ñëpp maa ci jàpp ku yàggal sëñ Darou rek na nga ci jàpp ak noo ci jàppe lu waay man daal na ko jëf bu gën yéem dara bu gën xeeb leen bu gën naw dara bu gën xeeb leen lu waay man na ko ngir sëñ Darou ni ñu ko bëggee ñu amee ko ni ci kat sëñ Darou faj suñu aaju ñun ñëpp man nag danaa tàmbalee nangam li ma ci def la ma ne gars yi bu ñu ci eggee bay màgg sëñ Darou bu ñëw fu ñu danaa ci tàmbalee million danaa ko ci dugal yéen ci pop lu waay man noo ko ci def leen sëñ Darou jaral nga def ko ci amul sas nag amul leen man sosuma kenn forcément kenn it ci leen it nag niw ma kenn it joxe naa niwul kenn yemal bar sàng sosuma kenn it nag li daal ci dërëm ba ci tànk xeebu ma dara lu waaye man rek noo ko def sëñ Darou jar la ko noo ko def sëñ Darou jar la ko ma ne lii ma def lii ma wax mooy li saa war a wax li ma war a wax naa li ma war a wax tey wax naa li ma war a wax te duma ci dellu ginnaaw mukk lépp luy sëñ Darou rek lu jëm sëñ Darou rek maa ngi ci biir bu ndee ba coono nekk gis dece barke sëñ Darou Assane coono ma ni maa ko yenu maa jiitu ci loola la ma wax ci mbel mi laa wax ne bu ndee ba teen bi rek si maa ngi jëkk teen tey laa gën a wax jëbal sëñ Darou du ma ci tay tey du ma ci tay su ma tay ginnaaw ëllëg rahmaani rahim bokki jullit yi bokki taalib yi ñuy topp ak fu ñu mën a nekkee ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom mu dolli yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Touba yëpp waaye di ñaanal Serigne Abdoul Khadir mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Darou Assane moom it suñu borom dolli yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Darou Assane yëpp bokki tedd yi nga xam ne ñoo ñu topp ak fu ñu mën a nekkee suñu gisee suñu image bu am solo bi nga xam ne tey ñoo ngi fii ci Touba Sorong fekk ci fii ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Darou Assane muy Serigne Abdoul Khadir ci liggéey moom solo bi nga xam ne njabootu Serigne Darou Assane gi dañ koy liggéeyal Serigne Darou Assane ci waxtu nekk waaye bu ñu gisee jëwriñ ñu tedd yi nga xam ne tey ñoom la ñu àndal ñu xam ne kon ñi ngi ci beneen liggéey boo xam ne comme ni ko Serigne bi waxee sànq ci njëlbeenu bi fi Serigne Darou Assane jógee ak tey te njaboot gi sofoon loola ba léegi ñu nekk ci comme ni mu ko waxee ñu gisoon ne lu mel ne kërug Serigne Darou Assane gi jaar na fi daal Serigne Darou Assane ji tamit jaar na fi jumaa yi Daaru Ndiaye Njàmbur jaar na fi waaye ñu dëgmal bis bu am solo muy màgg Serigne Darou Assane gi waaye ci biir màggal googu tamit ñu laafaale ci liggéey boo xam ne dafay lamboo ak màggal gi muy baas bi nga xam ne moom la ñu soxlaal Serigne Darou Assane te bokki taalib yëpp seen xel dajandoo ko ñu war ko amandoo tey ñu xëy ñëw fii ci xalifa bi Serigne Abdoul Khadir mu soññee ci waaye joxe ci ndigal soñ ci bokki taalib yi xam naa kon dañuy bàyyi kàddu gi ak Serigne Khadim imam insha allahu taala su ko defee mu def ci ay soññee waaye fàttali ci li ci nga xam ne moom la kilifa gi wax ñu dox jëm ci insha allahu taala. ñu ngi fii ci Touba Sorong
fekk ci fi sëñ Abdul Xaadir xalifa sëñ Daaru Xasan ñëwoon doon ko ziyaare indil ko ziyaare njabootu sëñ Daaru Xasan gépp rawatina jamaatu Ahibaay Cheikhul Hasan fédération bi nga xam ne moo lëkkale mboolem njaboot gi nekk ci biir réew mi ak bitim réew indil ko ab ziyaare waaye indil ko ab projet li ñuy wax projet te ku xam daayira xam ne yàgg naa taxawal ay projet comme ni ko sëñ Modou Bara waxee kër sëñ Daaru Xasan yàgg am ay projet yoo xam ne duñ ci xam xàjj ak seen ndax kër sëñ Daaru Xasan seen lépp day benn buñ tuddee xale bi sëñ Daaru Xasan rek tudd jamaatu ay Baay Xasan ñëpp nga ca biir kaala gi benn la mbubb mi benn la wàññi sax benn la doxin wi benn la lépp génn kàddu la kër sëñ Daaru Xasan noonu lay dox yàgg na fi loolu nag di fi sëñ Daaru Xasan jógee ak léegi ma téeméer at ba dugg ci téeméer at ak benn mujjee toog ci doom yi muy sëñ Abdou Razak tàmbali woon projet yooyu boobu ba tey nag ci leen nekk projet yooyu comme ni ko sëñ Modou Bara waxee la ci njëkkoon mooy Touba Ndiaye kërug sëñ Daaru Xasan kërug sëñ Daaru Xasan fii ci dëkk bi ci Touba daaree sëñ Daaru Xasan jumaay sëñ Daaru Xasan yooyu yëpp taxaw na macha allah njaboot gi ñëpp ànd ko ci biir réew mi ak bitim réew fi mu toll nii nag ñu dëgmal ak projet bu am solo muy baas boo xam da nga koy jaayanteel sëñ Daaru Xasan baas boobu nag jamaatu ay Baay Xasan gis ne war nañu wutal baas boo xam ne kër sëñ Daaru Xasan gi ñëpp ñoo koy bokk ñëpp ñoo koy maasee na wutal sëñ Daaru Xasan loolu nag moo tax ñu ñëw sëñ Abdou Khadir doon ko yégal sëñ bi nag gis nañ ne mooy porte bi lépp lu ñu ubbee ci moom la ñu ubbee moom it joxe na ay kàddu yu am solo soññee na wax na ne lépp lu ñu liggéey sëñ Daaru Xasan moom moo cee jiitu wax na ne kër sëñ Daaru Xasan bu leen soxla woon ci ab teen moom mooy jiitu ca teen ba kuñ fekk ko fa loolu wax la joo xam ne ba mu toogee ba tey bi bu set mu koy répété suñu nopp kon li muy wax lu mu gëm la li muy wax lu muy dund la li muy wax lu mu yéene la njabootu sëñ Daaru Xasan fu mu mën a dem jàmbay njëkk jàmbay mujj loolu yàgg na ko dëkk suñu noppi baas bii ñu tàmbali bi ñu ko waxee li mu wax mooy moom mi ngi ci biir mooy tàmbali na $1 million ci biir liggéey bii nga xam ne moom la liggéey sëñ Daaru Xasan wax na nag képp koo xam ne sët suñ daar nga wala sëtaat wala ngay ab taalibe wala ngay ab soppeem na nga ko fekk ci baas bi nga xam ne lu waaye am kon suñu Abdu nee na xeebul dara ñu wax ne li tàmbalee $2 junni ba ñeen fukki junni ñu ngi lay tàllal loxo képp ku mën juróomi junni ñu ngi lay tàllal loxo ku mën fukki junni ñu ngi lay tàllal loxo ku mën ñaar fukki junni ñu ngi lay tàllal loxo ku mën fanweeri ñu ngi lay tàllal loxo ku mën ñeen fukki junni ñu ngi lay tàllal loxo balu ko ëpp kon liggéey bàyyi na sëñ Abdou Khadir tàmbale na $1 million wax na nag joxe na ko te bëgg na doom yi ak sët yi ak sëtaat yi ak taalibe yi ak soppe yi ak xarit yi am di jàmb yi dëkkandoo yi na ko ñëpp fekk si ci liggéey bii mu liggéey sëñ Daaru Xasan nan ko fekk si woon ca jumaay Daaru Njaay Njaamoor ji ba yàlla defal ko ci ndam ñu fekk see ko ci daara ja ba yàlla defal ko ci ndam nee na ko ñëpp fekk si waat ci baas bi ba ñëpp am ci ndam kon ñu ngi tàllal loxo mboolem taalibe sëñ Daaru Xasan fu waay mën a nekk nga fekk suñ ci jaayante bi nga xam ne moom lañ jaay sëñ Daaru Xasan tàmbali nañ ko nag bëgg na nag bala ñu àgg ci mois de mars ci màggal sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké génn fa màggal Daaru Xudoos gi baas bi yemb loolu nag yéen taalibe lañ ci tàllal loxo mën naa nekk gu ne day fekk ñun ñëpp ñu jekk kon sëñ Abdou Khadir jekk na xare bi sëñ Abdou Khadir dugg na ci biir xare bi nag ci ñëpp fekk si ngir mën a tàmbali liggéey boobu kon na ko ñëpp bàyyi xel xam nañ ne nag xare bii $20 millions ak juróom lan soxla woo ndax $20 millions juróom bu ñu ko amee am leen bëgg ci baas soxla nañ juróom fukki mètre ci guddaay yaatuwaay fukki mètre ak juróom loolu nag kër sëñ Daaru Xasan xajuñu ci sëñ Abdou Khadir dugg na ci ak doole na ko ci ñëpp fekk si sëriñ taalibe xarit am di jàmb dëkkoon na ñëpp ñëw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye